tariqa bi nag xoolal léegi nee xoolal léegi gàmm yi ni ñu bëri gàmm yi niñ bare takkusaan xoolal ba ngeen fi toogee xoolal bañ fi toogee léegi gis nga bëgg dem bërki dem ajjum ba ma demee ca gàmmu sëñ Sidi Ahmed ba mu demee ca gàmmu ci sëñ Sidi Ahmed bi nga ñëwee fekk ñuy nodd bi mu ñëwee moom sëriñ bi fekk ñuy nodd dama ni sëñ Mansour dafa wax sëñ Mansour may ma rek mu ni ma foog nga waxtaan mu ni fa nga waxtaan ma ni ko sëriñ waxtaan jeex na man kay li ma bëgg a wax man kay li ma bëgg a wax mooy yéen mbooloo mooy yéen mbooloo mi courage bi ngeen am ak toog di déglu sëñ bi ak toog di déglu sëriñ bi ay wax demuloo ñu nodd jàkka jaa ngi nii juróomi minute boo ko joxul yàlla duma la nampatal leen nit ñi ci wut yàlla Seydi El Hadji Malick yii gaa yi di def yii xew ci jamono xewul ca Tiwaawan xewul ci Alaaji Malick Seydi El Hadji Malick yoonam nekkul ci ay buzz Hadji Malick yoonam nekkul ci folklore yii yëpp si yéen def ko du tax mu dagan naudu billahi min abdin taxallala ma qad xarama allahu makra allahi qad amina tariqa cheikh du caaxaan gaa yi dañ ko folkloriser ba mu ëpp dañ ko folkloriser gi nga léegi fi ñu jëm mooy li mag ñi doon tiit dem ba jàkka yi kenn dootu ci wasifa kenn dootu ci xadara ca fa lañ jëm fa lañ jëm de te nag loolu kenn ñemewu ko wax ku wax ñu ni ma ngay attaqué jiw fan lañ jëm moo tax ca commencement ba ma ni ndax dañuy fekk li yàlla wax ak liy dëgg ñu ñeme koo wax wala dañuy noppi looloo taxoon mu koy wax tariqa cheikh yéen xadarakat yi tariqa bi nag yemul ci xadara kese ma nga ca géewu wasifa ya ca jàkka ja daayira yi dellu leen ci biir jàkka yi fajar gi